aywa ñu dem aywa dégg nga aywa aywa ñu dem yéen aywa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya himmata sayqi udrina bi asal mahdari wal ta'tufi bi nasratin tatna bi suburi mbokki daara ji delsaan nañ ci yaa xamante ni gaa yi daal ne nañ daal xamul ni ñu koy wax tey daal mooy kan mooy misri bu baay bi misri Cheikh Tidiane pare nañ ca ñu ngi ci misri bu baay kon nag misri yop waayam ja ak misri yop waayam ci jox ko mu xool léegi Pape Dieng moom nee na xamul daal kii moom lu fi ñu koy dalee fi ñu koy daane ndaxte allahumma laa ilaaha illa mooy allah mu jeex takk tey nag ñu ngi ci paasu 3 bi a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin faatihil limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadii ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim yaa himmata shaykhina udrina bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin tatna bi suburi alhamdulillah hamdu laa ko moom bokkul ko kenn waaye jàmba it laaw ko moom bokkul ko kenn jàmb kenn ko moom hamdu kenn ko moom kan rabbil alamin ki nga xam ne mooy rabbub alam yëpp ndaxte dégg nga rëbb ba xuwoo ba dikkee ruboo bi yéene ci tëll luy tëll fëne ne tëll jaar génn luy génn ma nga génne ci ruboo bi yëpp kon nag laahu huwa ahadun bañ dikkee dara yaatuwul waaye bërëb bu dikkee nag ñu ne ko rabbil alamin fompal ma ko bopp rabbil alamin rabbil alamin xaalam yëpp waxu dëgg waaye man la fi dëgg yàlla daal suñu waxee suñ dëkk dafa am lu ñuy wax am lu ñu fay bàyyi nag restaurant kenn duy de recevoir bi nag xam nga waaye bu leen ma dugal recevoir bi ko kii ko kon oto wér yëpp bu ñu ko wéqee kon dañuy këpp oto bi day këpp dégg de ndaxte kii de fere ndax maa indil problème rek nañ ko wékk yàlla rek yàlla leeral lañ suñu jëriñ ñu ne ko waaw rabbil alamin mooy kat ñun ne ko dëgg doo rabbil alamin mu ne arrahman mooy ki yërëm ñépp amul kii waa kaw ak waa suuf waa biir ak biti moo leen laaw xàggal leen ndaxte moo daw ci biir ñu ne ko ruusul xaqiqa yi la ñuy for bu ñu waroon xaras bu nekk doon seen xaras dañ manifeste ba mu dikkee ne laakin tajalla li akwaani bañ dikkee di xaynil di ay maarifa bañ nekkee xarafaat xaynil maarifa bu dikku doon kenn du leen xam kon nag kii mooy rahmaan arahim nag moo indi berndeel yàlla ñu bokk ci bokk mooy bañ demee ba mu xam kiliftaane àgg fépp nag mu seet ña ko diggal kiliftaane mu jël beral leen rëyim moom moo tax rëyim dafa am ñuñ berndeel ci biir rahman moo tax nga dégg ñu ne malaaka yi
bañ gisee la yàlla dencal doomu aadama yi ñu ne ko yàlla li doon ci mosal ndax sa doomu aadama nga fa dencal mu ne wax nga dama lay wax dëgg rek koo xam ne maa xalaxtoo bi yëpp yi maa ko bind sama yëddu ba duma ko xamal koo xam ne maa ko bind ci kun fayakun de yéen kun fayakun kii maa ngi ko jëlee sama yëddu ba yëddu laa ko ba nag kan la yëddu laa ko ba xam nga ko de waaw boobu moo gën a foofu sama du yëddu bi laaw benn yëddu la am waaye nag kale moom yëddaan ñaari am numéro 1 benn yëddu la numéro 2 ñaari loxo kii nag moo tax gis nga aadama ruq soo suñuy dencoon te kenn waru koo laal moom lañ ne kon boo ko laal de boo ko laal de foofu alali buur la de ci biir ngay génn maa ngi lay jox lu sew foofu aadama bañ na ko lekkal ci aajo lu neex waaye bu laal garab gi luy garab gi booba luy garab gi mën nga xam luy garab googa mooy garab ak benn delka bu ko laal de boo koy laal ci biti àllu jàmbur alali buur boo koy lekk du ko kafa de kon nag lool ñu ne ko waaw ki nga xam ne mooy laay rabbil alamin mooy rahmaan mooy rahim mooy kan ndax booy présenté da ngay présenté lu ñu mën a xam mu ne maliki yawmi diini ki nga xam ne mooy ruwaawu bisa diina ba xam nga yawmi diini ñoo ngi ko tuddee bisa pay ba dëgg la de waaye diina dëgg mooy nit yi ki nga xam ne nguur ak nite ga ku ko moom ko kan la maliki yawmi yow mu diin la ku ko xam ne mooy malik ba kooku laa wax ñu ngi nekk nag beneen bëgg nga xam ne bis ci lañ fay ñu ne ci lañuy fay yomal ci lañuy fay nag malik yawmi diin boobu moom balaa jàgg dafa dégg nga kii laax moom mooy malik yawmi diin xoola rek léegi nag iyaaka yow mii rek ñun naabu dañuy jàmm xoola de kon kii mooy ki nga xam ne mooy ñun suñ maabuud bi ki ñuy jaamu ka mooy kii ñu joxoñ moom nag ka nga xam ne mooy maabuutam moom mooy ki nga xamante ne mu daf nekk ci witaay moo tax tawhiidu rububiyyatu mooy fi la ñuy jaamoo uluhiyyatu fa la ñuy wéetalee ñun nag ñoo taxaw fii ne ko yow mii te boo ko déggee koo xam ne yaa ngi jëkkalante yëpp wax dëgg yàlla ñun jàkkalu ak xàq de jàkkalu ak numéro 1 de numéro 2 lay jëkkale ndax mën ngaa gis lu dul yaram kon nag wax rek ka nga xam ne moom lay awe moom lay la boolante nga jël ko fi ne ko man waxumaa yow nag maa xeeb dema man de moo tax gaa yi xam moo tax kii man daal faatee ci boppam ki ko làmmiñ yu ko wax laa bëgg a xam ban làmmiñ daal làmmiñ ndax yàlla dina wax ne ko yow ñun la ñuy jàpp yow la ñu jàmm waaye da ngay war ne xool yow ñun la ñuy jàpp ñun koy ñoo ne ko iyaaka waaye yàlla dañ toog yàlla xam nga nii buñ doon xool tuuti waaw ñu yàlla moo ne yàlla dina wax ay yàq na amul waaye kii wax la mi waay alquran moo tax bàyyi na ko allahumma inna nas'aluka fatihati maa ngi lay laaj ca fatiha boobu nag moo wax ji waaw ndaxte fatiha nii moo hubbi foofu moo bi fële moo hubbi fii ñuy naasir xaq bil xaq kii nag moo taxaw nag ñu ne ko yow rek yàq ndax rek wa iyaaka yow dong na seen lañ demee kon nag moo jiñ ko de fële mooy pays wu boon yëpp yi pays njaamu ga mooy iyaaka na ko wa iyaaka na seen ba nga dikk na dàq nag man dama am lu tànk yu ma taxawee ana jaww ju may taxawee ana alxuraan ji may jàng fu ma ko jëlee ndekkee man aw ma fi duuma ci dara moo tax ñu ne kële mooy sare kii mooy yàq iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin kon nag xam nga luñ lay laaj ihdinaa as-siraatal mustaqim won ñu siraatal mustaqim nag siraatal mustaqim lañ bëgg nga teg ñu ci yoon ñu jaar ci siraatal mustaqim xam nga yoon boo déggee siraat mooy dala la bàyyi koo ci fañ déparé ak fañ jëm fa du loolu mooy siraat kan moo déparé ci Muhammadiya dikk nag wàcc ci
xilaafatu kan moo jaar ci diggante bi xanaa saayo kon na wan ñu ko kon nag ci ñu nekk wan ñu kan la wan ñu ko de yàq ko ndaxte ko yow rek yàqu ko yow rek yàqam ko ndaxte lay sal muxtaar yudrik laa in suqala idna siraatal mustaqim kon nag ñu ne siraatal mustaqim wax di ban ñëpp ne nañ siraatal mustaqim iblis xanaa déggaloo kile Firawna tariqa la indi woon ba Moussa dikkee bëgg a yàq liggéey mu ne Ibrahima Moussa mais dafa bëgg yàq a tariqatukumul musla seen yoon wu jub bi mu leen tariqa bi mu leen tëral la bëgg a yàq tariqa ñëpp amoon nañ ko waaye siraatal mustaqim waxu siraatal mustaqim mënu ko wax moom ñun nag siraatal mustaqim lañ bëgg ñu ne ko ñëpp nañ sa waa kon ban nga ci siraata mu ne siraatal lazina an'amta alayhim yoonu ñi nga xéewal ña laa wax nag loolu day mooy yoonu yonent yi yoonu ñi nga xéewal ndax ci siraatal mustaqim bëri na ñooy siraatal mustaqim ci siraatal yoonu loraangel waaye yoon yoo xam ne boo ca jaaree da nga aw xàgg fa nga jëm te doo am benn problème yoon woowu lañ bëgg nga wane siraatal lazina an'amta alayhim booba lañ bëgg def ñu ne kat mooy nabi xayril maxduubi alayhim yoonu ñi nga xam ne kenn merewu leen ñooñ laa wax de yoonu ñuy merewul dégg nga de yoonu ñeñ merewul ñax xam nga ñu merewul mooy waa wilaaya radiyallahu anhu war a doo ñoonu ñeñ merewul nag kon booy ëtt wilaaya bi laa ilaaha illa yoon yi yonent yee jaaroon yoon yo wëlu yooyu jaaroon laa wax de waxuma yóbbaandee jaaroon ñoom firaaw nag ay Namrud xayril maxduubi alayhim ñeñ merewul moo tax faatatu kitaab taa yoo xamante dem nañ ba ma teg ko dañuy wax ne taxawaay bii mooy maqaama nuboo ci biir salaatu fatiha ci faatatu kitaab bii nii mooy maqaama yu laay ci biir faatatu kitaab bii mooy maqaamaat ay maqaamaat te dafa am ay wàccuwaay kenn ku ne xam nga maqaama ak ñetti wàccuwaay ci biir faatatu kitaab ñoom yëpp ñooñ nag bañ dikkee dangaa laaj nag ay wàccuwaay yëpp gaaraas bële laa bëgg jaar ca gaaraas bële dem fële ñu ne ko waaw ak ñan wala daaliin ñi nga xamante ni réeruñ léegi nag ñu réer ñi mooy ñan mooy xaarifi nii xam nga boo diggee buñ ne ña réerut mooy ñan mooy ña xam ña kon nag kër xaarifi nii laa bëgg nag kon nag fii mooy gaaraas kat xusaa bay wax ba ngay dox ci xayril maxduubi alayhim siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daaliin fi nga kër xaarifi nii fi jëmoon fi nga jëm si woon fii nag mooy fi nga xamante ni moom boobu accès moom fakasal jeex naa yal nañu agsi yàlla agsi foofu léegi nag gis nga boo gisee téere bi gis nga ba ma koy liir manuma xawoon xam ne mu bindee woon huwa moom huwa al awalu mooy awalu bi hadrati xaaxoo hadrati xaaxoo moo fa nekk awul wal aaxiru mooy aaxiru fan la ci hadratu laaxoo wasaayu mooy biti fan la ko doonee bi hadrati jabarut ci jabarut firi woon naa ko ay yoon ay baabu dina ma dugal kaso xam nga nit ñi di wax huwa ga mooy xaaxut fa huwa xéexée buñ ne huwa moom Ibrahima wala huwa moom baaba huwa kat bu dikkee ci yée ñu ne ko yéete yée muy huwa képp seetal léegi maa ngi dégg léegi ci imaam ñoo jàng ci fajar bi mu ne Iblis bu mu leen génne àjjana kama nan génnoon abu way kuma seen ñaari bàyyi xawaa dañ ko tuddee yaay waaye bàyyi la waaye aka naqare wax
daal kon alxuraan moo ko xam abu way kuma seen ñaari waytu ah seen ñaari bàyyi ah kon nag ñaara fa nekk moo tax ci nga na nga gisee aadama taxaw ak xawaa ñuy kenn tey ñaar te kenn fa nekk loolu mu la wax xaawuta mu noonu xaawut ñaara fa nekk mooy xadu siri ak aadiya ñaara fa nekk siru ak aadiya ñaara fa nekk ci biir aadiya te xuwa kon xaawut moo tax ñu ne ko xuwa rek moom de ndaxte xuwa moom li tax mu nekkee dencee fa ci ñaari léegi nag mooy sali xaalal is nay rasul kulli moo tax xaaxul du péeb yàlla kenn wax xaawul mooy péeb yàlla déedéet xuy yetu ba péem ba mooy xaaxul xuy yetu ba péem ba mooy xaaxul kooku mooy kan mooy numéro 2 ba moom mooy huwa laaxu nag mooy bële kon nag mooy huwa mooy awalu ci fu mu ko defee ci xaaxutam laaxur nag mu ne xadra mooy ak ci laaxur ba nag laaxur mooy ruuxu làq bi moom moo nekk aaxaru fan la nekk aaxaru ci laaxu utiitu ba laaxu yetu mooy lan mooy ruux ba xam ne mooy aadamaam ruux yi ba xam ne moom nga déggoon démb ñu ko ji moom moo nekk de benn ruux de ruux yëpp génn ci moom kooka moo fa la tuddee laaxu utiitu wasaaru mooy biti fan bi xadrati jëbaroo ci pay jëbaroo mooy pay ma xam ne moom mooy ponkal mi nga xam ne mooy boo déggee allahu akbar te pay laahu ba mu dikkee ci jëbaroo te foo lañ ko kii mooy ponkali ibrahima nag ibrahima bu njëkk bële ibrahima bu njëkk ba mu dikkee moom lu doon si këram allahu akbar noonu lu doon si këram laa ilaha illallah non laa ilaha illallah moom payu numéro 1 la doon wéetal ndax aadiya la kii nag ba mu dikkee fu mu doon wéetal moom payu numéro 2 mooy jëbaroon mu ne ponkal kay kenn la ibrahima gis nga ibrahima laa ko de ibrahima kan mooy ibrahima nag léegi allahu rek mooy ponkal fekk na booba jamono boo xam ne jamono yi Namrud ku la gën a bëri xaalis boo la gën a rëy xiram naka tey ndakaaroo ngi nii ku la gën a bëri xaalis moo la gën a mëbal booba nag ñoom ñëpp ne kii mooy ponkal milliardaire nangam ponkal mu ne déedéet mukk benn ponkal fi ab allahu akbar loolu mooy pays jabarut ci réew bi wan na cee Israël wol baat nu mooy baat fan la doonee baat bi hadat ci malakoot ci pays malakoot mi nga xamante ni malakootu kullu shay'in ibi ji bu koy de ibi doo sargi malakootu kullu shay'in jëmm jaadi baraam kibriya ahmad bi doo mars malakootu kullu shay'in jëmam ji mooy kii kon nag boo bëggee gis nag foofu la nekk nag waaye nag daf ko defee ci katmiya bi mooy problème bi moo tax dëgg-dëgg yàlla bàyyi lépp loo xam ne defoon nañ ko ci biir indi na ko ci biti ndaxte moom mii moo dikk dendoo fi nga xam ne fi lañ war a génne si gaa yi dañ doon nëbbu di nëbbu bañ dikkee ba ci mën a kon naasot wala fa lañ war a buqee ko si xam nga dafa am yoo xam ne man daf may jay daf may nax ndex léegi léegi nag moom mii nii moom yaa xamante ni mooy borom malakoot lu tax mu dikk léegi fan mooy malakootam xanaa tay ba fañ tayoon ba fa muy malakootam mi ngi nii feeñ na de muy malakootam waa léegi nag ana bu sa jabaroot xanaa ma diina ma nga nee de yaa xam nag waaw léegi nag sa laafoon nag ndaxte foofu moom laaxut nangut foofu nañu naa ne kaas taw yi damay ñu dem ci Koosa nañu dem Koosa aywa léegi nag buñ bàyyi ko sa laaxut fu ñuy dem nag wax dëgg yàlla xawut bi xaw ma ko moom xawata bàyyi xaw ma ko moom xawatam ko di wax da seeti xaw ma ci dara nag dama wax sa wax nga ne da wax naa li ma mën a wax li ci des nag seet leen ko dégg nga
dégg nga ah dafa am pays boo xam ne mi ngi def ci suuf ñu ne ko naasoot ak boo nekk ci kaw naasoot gi nag xam naa moom bu ñu neexee tuddee ko kaw la ma si tuddee Sénégal xaw ma nag waaye ne xawat bi nag xaw ma fuy xawatam nag fuy naasutam ndax fa seen xaalu yeewu te sili mi ngi ci silu Mouhamad Sénégal mi ngi ci doon silu Mouhamad Sénégal laa ko de waaw xaw ma ne Sénégal mooy réew même déet wala mooy Sénégal mooy kat kon nag mi ngi nii kon fu mu ko defee woowu moom xaddatul su nga de wooyu moom xaddatul xal bi moom malakoot soo ko xamut firil naa la ko man mi sama jëkkër mooy pay xol ba xol payam ba muy malakoot leer nañu moom kon nag lii laa bëgg ñu dégg ko su ko defee lii nag lu ci defee xadratul qalbi lu ci tegee wal baaqiina xam awil saabi wala mbiraan yàggul la awil baaqiina xadratul qalbi awil baqaayi ak kay baqaaw da ko yàq kii mën nañ ko di xadratul qalbi waaye moo wala mooy xadratul baqaayi xam nga luy xadratul baqaayi dégg ngeen de du may wax léegi kullu man alayha fan wa yabqa waccu léegi nag waxuma waccu laahu de waccu laahu mooy numéro un waccu rabbi nag kan mooy waccoom bi mooy xadratul baqi mooy baqi mooy fii nii fii mooy fii fa baqaaw ci xadratul fii ci xalaat bi nga ma ko ne ba ngay dàq de dee fii mooy pays dekk bi fii mooy géej gi nekk boo déggee baaru xayat mooy fii kon nag xadratul qalbi wal baaqi te mooy xadratul baaqi kon nag wa naqsu ñi nga jëgalee aqidan atahiyaat à la fin nag maa ngi leen di jëgal samay ay nuyoo da nga moom maa ngi koy def ay tahiyaat wa masur baqaay yi saati ak ki nga xam ne mooy feeñeekaay baqaaw saati albaabu yàq ne da nga li baabinaa ci suñ bunt bi wa aadama te aadam te mooy aadama moom mii ki nga xam ne mooy masur baqaaw saati ci suñ bunt bi te mooy aadama dëgg xam nga aadama mësër la waaye du xalifa bi dëgg xilaafa ba xalifa wilaay bi dëgg mooy xalifa bi nag aadama nan lañ jëloon moom moo jël nag jël place def indi ay masaayiram aadama moo dikk taxaw fi ne nag kii mooy mësër boo xamante ni mooy génne masaayir yi moo tax mësëram booba nag mooy bàyyi dafa toog sànni files naar yi mu am ngëlëmaan waxaasa bi jiddin lay saxastul faman la naan bi fii di yaa ni seen xëy yës ju doon li ma sëri li may bëgg a wax nag dëgg laa wax duur ay kaf ay dëgg laa wax de waxuma kaf waman la naa fan la ñuy amee bi fii di yaa ni seen xëy ay gars yi dëgg yoo xam ne yës ju doon li ma sëri wala li ma sëri fan laa jëlee ay gars yoo xam ne dañ nangul sama mësër bi nangul ma ko dañ ko nangul ndaxte boo nangul mësër baay bi doo ma nangul baay fan laa jëlee ay gars yoo xam ne fa la ñuy nangulee sama mësër bi léegi nag mi si dégg ñenn ñu mel nag say xaar na ko yaay Cheikh Ibrahim li mësëri aw li musiri yow sa mësër bi nga wax wala kee feeñal mu ne ki ma feeñal laa xam ne kooku ndaxte kooku wala Moussa mi waaye sama mësër bi nga xam ne ndax fi jot nañ nangu loon nañ nangu loon aadama fële na ko malaaka yi nangu loon daañ ko nangul mësër bii nga xam ne mooy mësër xilaafa bu ko fi demut la dalu ib dal la mi ngi nii kon nag mi ngi nii wama nana fi tey ñoo noppi nag ci ñu waay li dégg nga kenn nag huwa moom huwa mii al awalu mooy awalu
ñu ngi nikkaat ci benn rang léegi xam nga ba mooy daw ci fële ak ba mooy daw ci fii lañ dikkaat léegi huwa ma huwa al awal mooy awal bi tëjali saati yi ca tëjalab jëmam ja bi wujjooti yi wax da nga waahidiyat yi kii mooy awalu ca tëjali saati ba nga xamee ne man ko tëjalee ci xam ak waahidiyatu ba moo fi awalu ca tëjali saati ca ba ma tëjal ci waahidiyatu kii la xam nga ahadiyatu ak waahidiyatu la wax de ji nga fii nag nga doog a dikkee fii nga dikk bi dikkee nag xam nga ji nga la nga goo gis ñu ne ahad ne ahadiya ne waahidiya ne wahdatu booba ma nga nekk ba nga xamante qabla takwinaat qabla xaqaayiq loolu jikko ba mu dikkee nag ba muy daw foofu nag mooy risaq boo daw foofu nag mi ngi dikkee nag wàcc na fii nag daw fi yoo xamante fi la xaqaayiq nag ba xale fii lay jàng wàcc fi yoo xam ne mooy nisa bi ndaxte fii la mën a amee ñaar ba mu dikkee ci waahidiyatu ba mu dikkee ci ahadiyatu bi foofu la mën a amee nag ay tëjal yàlla xam ne fa la dikk nag kon nag kii moo tëjali mooy ëwalu ci tëjali jëmam jë ci amal bi ma xamal waahidiyat yi waahidiyat ci la ko amee fa la ko nekkee ñu ne ko bàyyi ñu ngi ko dëgg dëgg mu ne xam misi ko ñu ngi dëgg dëgg mu ne waxee tëjali uluhiyati boo déggee waahidiyatoom ba waahidiyatu mooy tëjali uluhiyya bi tëjali uluhiyya loolu lañ tuddee waahidiya kon nag foofee laa wax ne fa la awalooyee fa la nekkee awalu ca saatoo ba am moo tax nee naa leen saatu du yàlla saatu feeñee koo waa ñu guttoon la ësal du yàlla ësal tuddee kaayu place bi nga xam ne mooy place u saatu ca ësal la waaye kenn ko tuddee ësal du yàlla saatu yàlla ahadu yàlla ahadu tuddee yàlla ku waa fi jaar fii de ku laa waxuma waxuma ci moom ay mbiram dara huwa al awwal kon nag bi tëjali saati yi bi wujjoodi waahidiyati wa hiya tëjalil uluhiyati boo xam bokk kon nag mu ne lu ci tegee kon mu ne jësa da nga aj saadina dëgg mu ne waa kay aadama mooy aadama qulubina moom mooy aadamaam su xol yi dégg naa ko léegi xam nga lu ñu wax lu su ma ko bëggoon jël ay wér du sotti kooku mooy kan mooy aadamu wa aadamu qulubina mooy su aadama su xol yi wa ajsaadina ak suñu yaram yi mooy aadama suñu yaram yi wa arwaahina ak suñu ruux yi mooy seen aadama wa hayaatina ak suñu dund mooy aadamaam wa mamaatina ak suñu dee mooy aadamaam wa maa war a saale ak gënaal yi ci gënaal yi ma wax yii aadam mii mooy aadamaam yi ma la wax ni aadama mu ne benn aadama rek la xool mooy aadamaam yàpp yi aadam yi mi may wax nag moom moo nekk aadamaam suñ xol yi mooy aadamaam suñ yaram yi mooy aadamaam suñ ruux yi mooy aadamaam suñ dund mooy aadamaam suñu dee mooy aadamaam buñ nekkee buñ génnee diggante dina jóg sa gannaaw boobu moo ko doon nag bu ma war a sale moo ko defee nag bil arwaax yi ci ruux yi la ko defee nag fii ba muy def lii ca ruux yi la defee lii moom ba muy daw ci fii moo ko dawee ci ruux la defee lii ndaxte ruux moom moo dikki daw ca dafa am aadamaam yaram ak aadamaam ruux ak aadama boo xam ne moo dikk moo ndar képp ñaar yooyu te mooy aadama nga xam ne moo génne ci diggante ruux ak yàpp ka ci génne ñu ne ko nit loolu mooy aadama nga xam ne donc kenn mënu ko wax nag aadama mu nag mooy aadama nga xam ne mooy aadamaam ñi ma li ma lim yëpp kooku nag mësër la boo xamante ni moom moom laa bëggoon ku ma nangul reconnaître ma ko kon nag wa ma war a salik nekk ci loolu
bil arwaahi ci ay roo huwa gis nga de huwa bi nga déggoon ñu ne mooy awalu mooy aaxiru mooy saar mooy baat boo ko def huwa mooy xam ne moo di ko ne huwa ba nga xam ne huwa ci xaaxoon huwa ci laaxul huwa ci malakut huwa mooma beneen huwa bu doon daw xoole bii nag huwa bii daw fii nag moo di kàdde huwa ci beneen ne may awalu kon nag ma xoo a saayiru mooy saayiru ba mu de awalu mooy awalu tijjël saat bii nag mu dikki beneen de aaxiru moom dégg nga mu ne awalu mu ne maay awalu maa dekk de aaxiru dégg nga bi wu jooti waa kay dégg dafa am huwa al awalu bii tëjëli saat bi wu jooti aaxiriyatihi la daf ko yàq daf ko benn yàq ca aaxiram ba mooy awalu ca aaxiriyatu ba xam nga dañoo nekkoon ci ol bii mooy huwa mooy awalu bi wu jooti saati bi wu jooti aaxiriyatihi daf ko defoon mu mel na ka bi wujjooti wa ak xam waaw bu fi dugal moom moo doon indi ba bi wujjooti aaxiri hiya tëjëlil uluhiyat dégg nga da léegi nag mu dikk nag arabam jeex mu ne mu dikkaat nag woowu al aaxir al saayir kon nag xam nga léegi dafa wax da nga wax awalu aaxir doo ko dikk saayiru kon fii moo gaa moom a gaa kon fii du bu njëkk ba la ñuy wax njëkk wax moom mooy awalu bi tëjël saat yi bi wu jóoti aaxiriyati caam ak aaxiram ba mu nekkee ci aaxiram ndaxte aaxiram bi xanaa xamal ne aaxiram moo aaxiram te aaxiram ba pare te mooy awalu bi kon nag mooy awalu bi tëjëli saat yi bi wu jóoti waahidiyati yi woo tëjëli uluhiyati mooy boobu kooku nag indi kon def na awalu ak aaxir moo tax mu dikk nag woo asaayiru bi wu jóoti kat mii ci yow kay nii la nekkee moom mooy biti fu mu doonee ak biti ci xam gi nga xam ne mooy xam ak xat miitam bu ñu xam ne mooy àmbale nekk téef yi keneen àmbale ba mënoo gis dara mooy àmbale bi xam nga ñun dañu àmbale ay lii nii yaram kii cornet yi dañ ko def ay cornet waaye benn cornet la kon cornet ba keneen de nañ ne nañ ko cornet kenn ku ne jël sa wàll kon nag foofu la nekkee nag foofu la nekkee ci xadir boo tëjali rububiyati bil ajsaami mooy rubu lu mu tëjale ci ajsaami waxuwa albaat ñi ko wuyu gis nga ci bindkat dafa yàq dafa def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xam nga da ko dugal foofu waaye déedéet waxuwa tëjali rububiyati bil ajsaami loola mooy xat mi mooy ba xat mi tamit baat woowu albaat mooy baat xam la baat woowu moom mi ngi ko amee bi wu jóodi kanmiyet yi caama kanme wa irax xam nga léegi kon jeex na tàkk nekk andi na ëwaloom beneen ci tëjalu saati am na beneen ba ci tëjalu uluhiyya ba am beneen ba ci tëjali ajsaamiya ci xadmiya ba andi sa baat nag ci tëjalu xadmiya bi nga xamante ni mooy xadmiya bii bu jënd xadmiya tii assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maataa xabat feeg ma ngi utante safaraat muy bi ay hikkati kuy bëgg ku bëgg su xelam dawee ca kam bëgg ka rongañ ya waam feeg loolu ngi am rek yàlla na maa ngi leen di nuyu yàlla salaam nekk seen seetal alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim seetal wu ci waa lii defe nga mindi mi su fekkante ni jàngaluñ la ko mën koo jàng mu doog a wax ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim dégg nga seetal maa taxaqabat dégg nga maa taxaqabat safaraatul muhibbi mooy
xabaraat yi nga xabar waa abaraat yi nga xabaraat mu ngi xaj foofu kat waa xabaraat yi wama talaasat ak feeg mi ngay seey asra dégg nga ba feeg mi ngay seey siraaraat yi li nga xam ne mooy ay siroom wa ibaaraat yi itibaaraat yi asraaraat yi feeg siroom ya ngay seey wa ibaaraat yi ak li nga xam ne mooy ay tekkem wa isaaraat ko tey wa isaaraat ko maa talaasa isaaraat yi ay joxañam wa ibaaraat yi ak firéem wa ahwaalihi ak mbiram waa da nga wa waaridaat yi ak ay waajaatam fii mi ngi am yal na salaam bi gis nga lii kon gis nga bii lettre moom dinaa fexe moom maa koy fexe bindee ko sama bopp gis nga ñu ko bindee dafa jaxasante seetal ba nga nekk alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaan rahim maliki yawmi diin ngi roog a dikk na ngir dana fàttee bi maliki yawmi diin ki nga xam ne mooy maliki yawmi diin maliki yawmi diin allahumma yow allah salli demal salaat xaala sayyidina muhammadin ba ma indee maliki yawmi diin gi daf ko ni mu dugalante man sax daf ko damaa xam ne misil bi ni misil moo garaaw ni mu bindee maliki yawmi diin mooy ma ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin sengak naa muhammad ko xalaa kon moom maliki yawmi diin moom sayyidina muhammad bi kooku mooy alfaati wal xaatimi alhaadi moom mooy faati mooy xaatimi mooy haadi moom mii nga xam ne mooy Seydina Muhammad sangat naan Muhammad mooy moo ubbi xam nga xool nga nit ñi buñ la bu xam nga fotu naa moo ko mën a wane xam nga xaqaayiqi kale lulu bi mooy caabi ba ca kaw waaye ñu nekk suuf mooy yàqal ñoo tëj ci piem naasot bi Seydina Muhammad moo dikk tijji leen fi ñu nekkoon lii maa uxuli xaal lañ tëjoon waaye xaq tëjuwut lañ tëjoon mooy daayira naasot bii ki ko ubbi mooy Seydina Muhammad moo tax nag kon moomu mooy faati mooy xaati mi mooy xadd dëgg moo ñu ubbil fële ñu xam kan mooy nabi bi moo ñu ubbil fii ñu xam kan mooy xaati mi mu ubbi daal ñu xam kan mooy xaadi li ko de ndax moom mii mooy pays bii nga xam ne mooy pays ñetteel bi mooy pays moo ñu gindi kii ma nag kon nag gis ko nag kon bi mu dikkee nag mooy maliki bi diin moo def lii yëpp mooy faati mooy xaati wa xaadi allahumma salli xaala dégg nga xaala xayni rahmati dégg nga salli ala dégg nga seetal yi da nga ko rawee te xam nga allahumma salli ala xayni rahmati moo ci tegee mu ne wa maarifi wa maqaamaati seetal nag de allahumma salli ala xayni rahmati mu indi nag maarifi wa maqaamaati yaa ngi daw kon nag asalaamu xaqa qadrihi wa miqdaar asim laa ilaha illa allahumma salli wa sallim mooy kan asalaam mooy salaam mooy xaqa qadrihi wa miqdaar asim mooy ki nga xam ne mooy salaam te mooy xaqa qadrihi te mooy miqdaar asim ak mooy maarifam ya mooy maqaamaatam la ilaha illallah def naa mu yàlla nga sàll ko boo yeba ne sala li koy ñii bi rek moo ci gën lii du mbiru nit moom lii ki nga xamante ni moom moo nekk de allahumma salli ala xayni rahmat xam nga
léegi nag aynu rahmati mooy kan yal na nga julli ci aynu rahmati wa maarifi ak xamam ya wa maqaamaati ak taxawaayam dégg nga asalaam bi nga xam ne mooy waqaa salaam asalaamu bi nga xam ne mooy salaam mooy ban salaam mooy xaq qadri wa miqdaar asim salaam ba nga xam ne mooy xaq qadri miqdaar asim ba moom laa bëgg nga defal ma salaatu te buñ ne xaynu rahmati rek moom moo nekk xaynu rahmati ba mooy xaynu ma arif ba mooy maqaamaat ya mooy salaam ba mooy xaq qadri yi ba mooy miqdaar asim bàyyi naa foofu allahumma salli ala aynil xaq jullit ci aynil xaq allahumma salli ala talatil xaq bil xaq foofu kon nag gis nga daf ko tegante moom allahumma defal salaatu ci aynil xaq allahumma defal salaatu ala talatil xaq bil xaq yëli yi li ci tegee inna min huna nekk na fii min lu ci tegee li ci tegee nekk na fii waye lii da ci tegee inna min huna man marra bi baabi bi baabi hibaikum dégg nga wax ne inna minhu naa nekk na fii man koo xam ne marra moo romb min baabi hibaayikum ci buntu seen may al mutasawifiina wala al mutasawiqiina ñi nga xam ne ñi dañoo bëgg am na fii nag ñu fi nekk ñoo xam ne ñu ngi romb seen bunti may ñoo xam ne dañoo bëgg lool dañu am al mutasawiqiina ñoo xam ne al mutasawifiina kay mutasawi mooy njëkk al mutasawifiina nag ñoo xam ne dañoo sopp mooy ñoo xam ne ñu ngi lay yuq ñu ngi yuqi ko di la xool am na ñu yor mu sa bunt bi al mutasawifiina ñoo xam ne dañoo yuqi ko ilaa baabikum seen bunt bi al mutasawiqiina ñoo xam ne dañoo bëgg am na ñu fi nekk de ñoo xam ne ñu ngi fi nekkee ma waxaat ko inna min huna man marra bi baabi hibaayikum xam nañu fi nekk ñoo xam ne ñu ngi nekk romb nañ seen buntu may ga ñoo xam ne ñu ngi yuqiiku seen bët yee koor ilaa baabikum al mutasawiqiina ñoo xam ne ñoo bëgg la lool am nañu fi nekk de la lañ fi nekkee su ko defee seetal woo yëli yi lu ci da nga del saat de dama laa soxla de baa baax dégg nga de lii daa amum xel nag moo tax nag dégg nga de kon nag am na yoo xam ne ñu ngi sopp almusawiqina wa aqiriyatun wa suhurun wa butoonun am na nag koo xam ne mooy aqiriyatu te mooy suhur mooy feeñ wa butoon fa mooy butoon fa taag kon dafay nekk hiya moom al awlaa boo gën a yelloo min waccin ci façon al uulaa mooy kon kii nag ci dikk nii melee nii wa aaxiriyatun wa suhóor wa butoon fa taab ko dafa nekk al awal mooy uulaa min waccin ko façon ba de waye moom al uxraa mooy uxraa min waccin façon ba de boo xoolee fële mooy uula boo xoolaate fii mooy aaxar xam nga luy loolu kii boo lan mooy njëkk du mooy xilaaf yàlla lu njëkk yebal du xilaaf mooy aaxar léegi xilaafa moo njëkk bañ dikkee ba nga xamante dikk na ci laaw xalifaam laaw dikk de xalifaam dikk tëj foofu tëj li nga xam ne mooy buntu boobu
xalifaam laaw bi mu dikkee ubbi ñu ne ko rasool dikk wali yu tege ci wali bi mu dikkee ku ci tege ci du moo di gàtt tëj di xalifaat kon nag loolu la bëgg a wax kon nag boo ko seetee moom mooy aaxiriyatu mooy mooy sóor muy bu toll fa tàkkoon day nekk yemam al uula mooy uula min wacin boo ko xoolee moom kii nag mooy uula ca façon waaye moom al aaxiru mooy benn aaxiru min wacin aaxira kama taqadama naka la jiitoon dégg nga kon nag xam nga al mutasawiqiina boobu xam nga lu mu ci bëggoon teg ilaa ahtaabika bikum seen côté yetlu boo na ñi ngi sàkku nag min fadlillaahi ci ngën a laahu bi lisaani faqrihi ci làmmiñu xaajo gam xaajo iligoy caw dégg nga wa amma dégg nga dégg nga wa umu muraqabatikum jublu na seen fuglu seetal misir ñu dugalaat fi xam nga léegi dëgg-dëgg yàlla xam nga lettre bi dëgg-dëgg yàlla danaa fexe am nu ma ko bindee noo xam ne su ma ko firiyaate moo gën a leer ndaxte day dugal fii dégg nga mu génn nag am fu mu jaar fekk nuyoo ba la jaar fële ba mu dikkee nuyoo ba nag mu daal di am nag fu mu jaarat xam nga léegi ba mu ne almutasawwifiina ilaa ahtaabikum waaye ba mu demee fële mu ne wahiya mooy wahiya al uula min waccin wahiya al aaxiratu min waccin fekk ne am na mu jaarale almutasawwifiina ilaa ahtaabikum moo war a tigee fële waaye nag dafa am lu ñuy nëbb nag moo tax ñu jàllale ko nii kon nag lii moom dégg nga nag moom la wa amma muraqabatukum moo di leen bàyyi xel wa muwaasalatukum ak jokk yéen wa musaadatukum ak mu jënu yéen kee xamante ni dangaa xool feneen bul xool feneen xool fi nga xam ne moom fi nga nekk rek waaw foo xool bul xool ñett bul xool ñaar booy def noonu damay jaaxle mel na damay jaaxle xoole benn xool fi nga xam ne fi nga nekk rek bul xool feneen kon nag moo nekkee lii moom bi mi ngi taxoo wa amma muraqabatukum ma nga jul di leen bàyyi xel wa muwaasalatukum ak mu jokk yéen wa musaadatukum mu jokk yéen muy xabra kulli xarakati ci jaareekaay bépp yëngatu wa sukkoonin ak dal xalban ci xolam xaaliban ak móolam xol mooy ka ci biir xaali mooy sa móol bi taxaw lépp jël naa sama xol ak sama móol bi maa ngi ko jël di war a ko sew saahiran ci biti laa ko def wóbbu toonin moom mooy saahiran mooy nekk saahiran wóbbu toonin tamit bu tan mi ci anam moom moo nekk saahir mooy bu toon ci façon bi wa ëwalul mooy ëwalu bi nasril aadiyati boo xoolee ci aadiyatu mooy ëwalu wa aaqiru mooy aaqiru bi nasri ilal xadmiyati boo xoolee xadmiyati mooy aaqiru kon nag wa baat nag mooy baat dégg nga bi jahri yi cee feeñam nga taala feeñ nga feeñ bi jahri yi jëngi jël dëgg bi jahri yi wa baat na bi jahri yi ci feeñam taala xamaa lépp loo xamante ni xasanaa jëgër bi coom min fari ci ngëneel moom paase na nga xam moom jëgër ci ngëneel wal fa mi la fari ci ngëneel dégg nga ak lan wan nat lu bu xoo ñi ngi koy sàkku ñi ngi koy sàkku asiyaadata dolleeku fil jami ci yëpp la ida xal ñi ngi sàkku ci moom nag mu dolli ci lépp
waxaa kasaa comme naka ni kullu haqiqatin bépp haqiqa rasaqanaa yal na warsaga ñu allah yàlla fahma asraari bu boobu ci ñu dégg li nga xam ne mooy secret bu boobu yëpp inoo ma wali salika mooy ki man loolu wal qaadiru mooy ki man mooy ki ko attan kon nag wafil xaasati ak ca xaas min haysu antum fa nga xamante ni yéen wa fii ma wa di nga dégg haysu antum wa fil xaasiyati min haysu antum fa nga xamante ni fii ma min haysu nanu ak loo xam ne mooy fi nga xamante ni setal ca xaasee min haysu antum wa ma min haysu nahru fa nga xam ne yére antum nga jagle ak fi nga xam ne mooy fi nanu nga xam nga ñoom da nga dégg bu ñu ne antum mooy ñoom ñi nga xamante ni mooy wàll bi ci ba buñ ne nanu ñun mooy waa biir ba kon nag ñu jëgalee ci min haysu antum ba ca min haysu nahru laa ilaha illa allah dégg nga waqad dégg nga wajadna fekk nañ fil aaxirati ci aaxira fekk nañ mihanun ay may xaritom wa dumtum yal nañ fekk ci aaxira ay may wa dumtum sax leen kamarumtum na ngeen sàkkoo wasalaam Muhammad Misri waaw man lettre bi moom dafa mel na bu jàppoon masuñ ko firi kon nag fii la lettre bi taxaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu dëgg la